lan bikum Pastef bu Ousmane Sonko jël ndam la yëkkati na loxom ca kaw te kenn du ko wàcce ndax wote député yi Pastef fa xuuf pa téeméeri député ak fanweer ba tax yor yéene kaay na Pastef fa bëri doole ba mu hëpp li ko woteel 2 millions doomu aadama la yu manqué tuuti 54,97%. Le Soleil yéene kaay ne neexut ba neexut waaye doole yëmut Sonko ak partem ba Pastef duñ moroomu gaañi Le Quotidien na fa ñoo jël li gën a bëri ci député yi ñu des fañ leen a bàyyee weccet ñu séddoo ko Libération ne faalan di wax ñan ñoo jot a xam ca weccet woowu takku wàllu Macky Sall ak Karim Wade PDS fukki député lañ am ak juróom benn jàmm ak njëriñ Amadou Ba juróom-ñaari député la xam sàmm sa kàddu Barthélemy Diaz ñetti député lañ xam te mooy Barthélemy Diaz Anta Babacar Ngom ak Cheikh Tidiane Youm ànd nawle bu Maguette Sène fa ñoo xam ñaari député yeneen député ya Thierno Alassane Sall la Moustapha Diop Tafsir Thioye Abdoulaye Sylla Tahirou Sarr Birima Mangara ak Abdou Karim Sall Direct News yéene kaay na Tahirou Sarr kay mooy révélation wote yi lii yéene kaay na ko d'accord maag yow de Maguette Sène la ànd nawle ndax moom fa xam ñaari député te gañe na benn département Le Réveil yéene kaay ne ñi nga xam ne nag ñoo gën a perte ñoo gën a ñàkk ci wote yi xam ngeen ñan la waa PUR yu Serigne Moustapha Sy Moustarchidine wala Moustarchidaat yi noo ñooñu fa ñoo daanu ba xalangu fa ñoo lajj fa ñoo perte lool yow Assemblée nationale bii weesu waa PUR yi amoon nañ fukki député ak benn wote yi weesu benn député lañ am ñeneen ñu perte ci wote yi mooy taxaw bu Khalifa Sall ñoom askan wi fañ leen a sanctionné ndax Assemblée nationale bii weesu fukki député lañ amoon ak ñett tey benn député lañ am keneen ku lajjati daanu ba xalangu ci wote yii mooy PDS ñoom it Assemblée bii weesu ñaar fukki député lañ amoon ak juróom benn tey ñu xam ñaari député mu mel ni waa PUR yi Khalifa Sall ak Barthélemy Diaz ba ci PDS seen député yu bëri yooyu ñu xamoon Ousmane Sonko moo taxoon ñu am ko ndax moom lañ àndatoon ca Yewwi Askan Wi bañ bàyyee Ousmane Sonko xaw seen yoonu bopp moo tax fa ñoo fori new keneen ku fori new nag ci wote député yii daanu ba xalangu mooy Pape Djibril Fall bi mu xawee yoonu boppam xamoon na benn député mu ànd ak waa sàmm sa kàddu tax fori na new fi mu toon nekkatul député Bougane Gueye Dany waxam ju bëri ji yëpp moom i tamit mujj te nekk député Barthélemy Diaz moom it fa daanu ba xalangu ndax ci wote député yii fañ koo mbuqi centre de wotam ba ca bureau de votam ba tuuti Sonko ray ko fa ko wan na ko maa la joxoon Dakar def la ngay maire nanguwaat naa ko les ko yi ne kaay ne waaye Assemblée nationale bu bees bii fa nar a bëri ay borom xam-xam kàngam yu mag yow seetal Tafsir Thioye député la Cheikh Oumar Anne député la Tahirou Sarr député la Thierno Alassane Sall député la Maguette Sène député la Moustapha Diop député la Birima Mangara député la Abdoulaye Sylla député la ñu ne déetawaay waa Pastef ya seen téeméeri député ak fanweer ñoom ñëpp ay borom xam-xam ay ndaanaan ay kàngam dafa ñoom am xam-xam ci fànn yu wuute kon Assemblée nationale bii fa nar a neex wuuteeg assemblée bi weesu nga xam ne saaga xeex ak wax ju ñaaw rek lañ fa nee woon wal fajiri yéen a kaay ne waaye man faa seetlu ne ñi wote fa wàññeeku buñ ko xaymaak wote yi weesu ndax 49% ñoo wote ba tey yéen a kaay bi ne faa seetlu ne Pastef tamit bu Ousmane Sonko fa ñoo ñàkk lu jege juróomi téeméeri junne ci ay xob turbine yéen a kaay dëggal ko na ko faala ko yi gën a leeralal Pastef dëgg la mbuqi nañ gaañi ñoo ëppale ay député waaye terewul ci juróom-ñetti weer ñàkk nañ ci lu ëpp 400 000 voix boo ko xaymaa ak wote njiitum réew yi weesu info yéen a kaay ne téeméer ak juróom benn fukk ak juróomi député yi ci fukki entité ak ñaar lañ bokk Assemblée nationale la boo xam nag xam na yaakaar donte xam na ab xel mu teey vox populi mel ni ku naan ko assemblée boo xam ne Pastef moo fa ëpp doole loi bu mu bëgg a jàllale fay jàll li ñu bëggoon daal sénégalais jox nañ leen ko Fadilou Keita directeur campagne Pastef ne leen wax leen wax ji Ousmane Sonko du nit Messi la ndax ndam lii ndamam la enquête yéen a kaay ne li taskatu xibaar yi doon joxe ci résultat fan yi démb commission bi ñu dénk wàll wi fa ñëw dëggal ko rek critique yéen a kaay ne assemblée bii kay Pastef fa faa nar na paaje gars yi ndax fa la na ëpp doole lu mu bëgg moo fay xam de leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne compte banque média yi kër gu taskati xibaar yi ñu wax démb ne léegi seen compte fañ ko débloqué mën nañoo jël seen xaalis ba Mamadou Ibra Kane fa ko weddi nee na loolu amut ma ngi ko waxee ca suba teel yéen a kaay bi di l'Observateur moom fa ñoo xamal ne boo moytuut essence bi ak gasoil fa nar a yokk fa nar a gën a cher fa mu ko teg yéen a kaay ba leeral na ko la mu leeral moom enquête yéen a kaay mooy wàlluk napp mi géej gi jën yi ci Sénégal beneen jëmuwaay bu bees moo ci nar a xam yow seetal xam nga fi mu toll nii réew tubaab yi napp gi ñu doon napp suñu géej gi fi mu toll nii dakkal nañ ko ndax contrat ba jeex na ñi yëngatu ci wàllu wi xam nañ ay ñaxtu loolu yëpp fañ ko war a lijjanti ci àdduna bi yëpp war a lijjanti ay mbiram ndax ñaawti fu bon ba muy def réew Palestine mooy Netanyahu njiiti jëwriñ yu Israël Dakar Presse yéen a kaay nee na CPI fa lancé mandat d'arrêt international jëmale ko ci Benyamin Netanyahu fuñ ko gis ci àdduna bi fañ koy jàpp Moustapha Diakhaté ndax fañ koy jàpp tey tëj ko kaso Adama Gaye journaliste ndax fañ koy jàpp tey tëj ko kaso laaj la yoo xam ne tontu li ci ay waxtu yu néew fa ñuy xam tontu li ndax ñoom ñaar ñooñu yoon fale na xoolu Vox Populi moo ñu xamal ne Adama Gaye digga ko woolu
Moustapha Diakhaté DSC ñoo ko wolu lan lañ wax nag wala lan leen def ba léegi kenn xamagut ko la mu xam ba wax ñu ko moom lee si ko yéen a kaay mooy ne Air Sénégal ña ngi koy topp ci wàllu yoon ci réewum Guinée ci wàllu tappaleek abus de confiance ak yi ni mel tappalekat bu mag bi nag Libération nee na faa leen di wax mooy kan waa ji ñuy wax Amir Abo noo kii fa garaaw de yéet téet xam ngeen lu mu defam fay wër di wax naan moom xaritu benn bakkan bu Ousmane Sonko la njiitu jëwri ni mu gis benn soxna na ko yow fa nga am problème wàllu chèque ca trésor bu toll ci 557 millions léegi fa nga may jox 100 millions ma lijjanti la ko ndaw sa wóolu ko ndax nee na xaritu Ousmane Sonko la mu jox ko 100 millions ba mu gisee ne waa ji dóor kat la tappalekat la fa ko yóbbu ca yoon ñu jàpp moom Amir Ado mu d'accord na waaw dëgg la faa ko tiriande léegi am delloo naa ko 100 millions yi kon bàyyi leen ma dem takke dere na ko fa yomb de yow say mbir fañ koy seetaat ndax yow fa ngaa wax na tamit jege ñaale buur ba nekk Arabie Saoudi nga Mohammed Ben Salman ba yaa ngi ko waroon a andi Sénégal ñu dalal ko ca palais ba ndikk loolu yëpp ay dóor la yéene kaay bi ne tappalekat boobu nag ñuy wax Amir Abo te ñu jàpp ko Cheikh Yérim Seck fañ ko gis ci ab vidéo muy seede lu rafet ci Amir Abo di ko kañ aka tagg naka noonu dégg nañ ko moom it digganteem mook Pierre Goudiaby Atepa ak waa Gelongal yi nga xamante ñoo filmé vidéo boobu nga xam ne vidéo propagande la di xalamal waa ji loolu yëpp nag gars yi fa ñoo bëgg a enquête xam ñan ñoo ci taqe ñu ci taqewut te waa ji dem na sax ba ne Sadio Mané yàlla ak moom a tax mu dem Al Nassr te loolu yëpp daraa ci amul ay dóor la rek police bu Sénégal nag fa mu dóor loxom foofoo xesen ab réseau cag-cag yi yuy yëngatu njaayum dorog ñoom la police jàpp l'observateur moo ñu ko xamal ba tey yéene kaay bi fa ñoo xamal ne réewum Sénégal fa xam ay école de formation en santé yoo xam ne wax dëgg yàlla war nañoo xoolaat seeni mbir ay mbir yu doy waar tappale ci la ñu nekk yow seetal fa xam ab audit boo xam ne ministre fa koo def fa feeñal daal ay mbir yoo xam ne tax na crédibilité njàngale moomu am ci formation en santé yi fa taq su fi mu toll ni fañ koy seetaat ay yow fa ngay xool fay lu jege million ci at mi wala nga fay ko ñetti at ci école de formation en santé boo demee examen ngir am diplôme d'état moo xam sage-femme la wala infirmier wala lu munti doon doo admis fa ngay gis école de formation en santé yoo xam ne zéro admis la ñu am léegi su ko defee élèves yooyu seen millions yooyu ñu fay naax saay du am benn njëriñ su ko defee ñu mujj taxawaalu te loolu baaxut